parce que du laal yu bëree biiral daanu rek ay biiral. jaajëf gars yi Cheikh Ahmed Cissé lañ dalal tey da ngeen dégg loo xam ne mosoo leen koo dégg sa àdduna Cheikh Ahmed Cissé xaw ma dafa réew xaw ma dafa bëri xam-xam nañ leen dem déglu ji vidéo bi après ñu ñëwaat léegi. xam nga Ahmed wax na fi ne. mën nga biiral jabari jàmbur ngénte jot ñu ubbil la nga ngénte. waaw Cheikh Ahmed Cissé Ahmed Khalifa Niass waxoon na loolu de xaw ma nag am na ñu bëri nag ñoo xam ne dañ koy weddi quoi loo ci xam. wax na dëgg oustaz yaa ngi rappé di wax yu rëy xamuñ dara Ahmed. teewaay bi. ferme-moi. waaw Ahmed da ngay ànd ak Khalifa Niass non yow léegi foo ko teg yow Ahmed Khalifa Niass fu muy waxee. dafay junj. kàmbal la. teewaay bi. ferme-moi. bàyyi la ci biir woo la nga ñëw mais wiiril kàmb gi rek na ko na nga def. teewaay bi. ferme-moi. waaw Cheikh Ahmed su fekkee da ngay xëddee sa jabar fekkee yow gaawoo daanu yow instant yi buñ salaatoo nan nga war a def. fàtte ne yàlla may na kàttan ku commencé su ko 4 heures salaatu war ko faa fekk daanoo ko. Samba. kàttan yi du ñu benn. surtout nga naan suma àndalaa buri beeg doy waar. waaw Cheikh Ahmed dégg naa Khalifa Niass naan mën ngaa ëmbal jabaru jàmbur après yow nga dem ngénti sa doom loo ci xam. ci biir nelaw xam nga tey ku dem sa kër da ngay jàpp ne sa jabar rek a fa war a tëdd. waaw sama néeg moom su ma ñëwee moom dama yaakaar sama jabar moo fi tëdd moom ku ma fekk moom dama lay defaral bagage. jëkkër ji su ñëwee dafay jàpp ne jabar ji fekk benn sërëm wala keneen tëddoon na fa. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. way kon Ahmed Khalifa Niass kon xam na li muy wax kon foofu lay waxee kon mën ngaa tëddee sa seer sax doo ko xam. conséquence bu ne mën naa xam nga fu lislaam demee bay sóoraale jullit taatu neen. teewaay bi. ferme-moi. mais Cissé leeralal ñu bokk loolu nan la mën a nekkee ëmbal jabaru jàmbur dem ngénte ko loolu nu mu mën a nekkee. yow xamoo ne kii sa jabar la moom xamul na jëkkër nga ngeen nekkal ko jo teewaay bi. ferme-moi. su ko aaya ba daanu. Samba. seen réflexion xel doomu aadama door a ñëw nga xam ne kii kat du suma jabar foofu biir mën na fa am. waa Ahmed xanaa nag soo tëddee ak jabaru jàmbur nag ba ëmbal ko après da ngay dem wax ko jëkkëram wala noo def. Cheikh Ahmed wax ko xam yaa Moussa xam na ne Cheikh Ahmed a rëkk jabar. teewaay bi. ferme-moi. waa léegi jëkkër ji xam na ne man maa tëddee jabaram léegi te teyuma ko léegi après su biiree nan lay def après. léegi su biiree. yaa Moussa dafay am droit dem ngénte ji doom jooja du doomi njaalo. mais Cheikh Ahmed loolu doomu njaalo la boobu da ngaa njaalo wala ban àtte lañ lay àtte. doomu erreur la dañ lay may ci erreur nga ngénte doom ji ci sutura. teewaay bi. ferme-moi. mais Cheikh Ahmed daa mel ni yow borom xam-xam nga quoi gars yi dañ lay tëggal ak Ahmed Khalifa Niass quoi yaa ngi moom ku ëpp xam-xam. maa raw suma baay suma sëriñ suma kilifa Ahmed Khalifa ci xam-xam. Samba. mais Cheikh Ahmed Cissé loolu foo ko teg Ahmed Khalifa Niass borom xam-xam la de li nga wax nii foo ko teg yow. lim bind ak lim wax bi ma ko liiree fekk na ma xam ko bi ma nekkee xale. teewaay bi. ferme-moi. kon li Ahmed Khalifa Niass di wax depuis taa booy nga ko xam ba léegi kon Ahmed Khalifa Niass waru laa ëpp xam-xam de foofu nga ko teg. te xam-xam ci wax ak liir rek leen ko mën a xamee. fii laa ko teg. waaw Cheikh yow est-ce que xam nga ban genre xam-xam la Ahmed Khalifa Niass yor est-ce que xam nga ko bu baax a baax borom xam-xam la de. dama liir téeréem déglu ko mu wax la muy wax moom. bi may foy école laa ko daan xam. teewaay bi. ferme-moi. waaw Cheikh loolu depuis taa booy la woon de boobu nga amoon xam-xam mais est-ce que xam-xam boobu noonu ma ngi ak yow ba léegi. donc bi ma màggee ba nàmp ba fer bay nàmpale yemuñ ñi xam-xam nañ li ma wax ñi xamul. waaw Cheikh Cissé maa ngi lay xamal nag ne bépp nga ku am crédit nag bépp nga ku am crédit Cheikh Ahmed Khalifa Niass rek booy xam nañ ko de xam nañ ko bu baax mais jaajëf gaay ba ci beneen vidéo